لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ñu sutura su ko defee rek ñu ñëwaat si Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji ñëw si xadis bi nu tim nii képp koo xamante ne jëfee na li xadis bi wax rek jàmm rek ay am suñu diggante noonoo du si am bañante du si am dara du si am lépp li si manti am mooy lan mooy jàmm rek moo si am. moo tax suñ toppee jàngelu wala digalu ka nga xamante ne mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nu xamante ne moom la ñu yàlla subhanahu wa taala digal suñ ko toppee rek si jàmm rek la ñuy nekk. waaye ndëkk dañoo mooy ka nga xamante ne mooy wax yàlla subhanahu wa taala mooy tamit wax yi yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax li ngay gis nii di am lu nekk rek ngay gis si jamono ji nit yi di jël moromu nitam tiim di rendi lu loo xamante ne xamuñu ko woon ay mbir yu doy war lay gis si ay affaire yu ñàkk fayda loo xamante ne ay li ñuy jote si affaire yu ñàkk fayda kenn di jël bakkenu mbor sa bakken nu mu diisee na jël ko mala sa boo ko tëree di ko rendi sax war na am ñeewante si moom waxuma laa nit ne tëre ko di ko rendi soo ko defee rek ñu ñëw si xadis incha allah xaal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaqul muslimi alal muslimi sittun mu ne àqu jullit si moromu jullitam mu ne juróom benn la juróom benn la mu ne bii njëkk mooy ban mooy ida laqitahu fa sallim alayhi mu ne soo daje sa mbokk jullit nanga ko nuyu waaw ida laqitahu soo daje moom mu ne fa sallim alayhi nanga ko nuyu wax ñu la daje sa mbokk naan jaajëf naka waar di wax déedéet nuyu bi mooy leen assalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla ñu bindal la tiyaaba mu fayal tamit wa aleykum salaam waxuñu salaamaaleykum déedéet loolu du nuyu salaamaaleykum loolu du nuyu maaleykum salaam loolu du nuyu day mel ni da nga koy ñaanal musiba moom tu mu ñaanal loolu bu nuyu da ngay ñaanal nit ki jàmm assalaamu aleykum mu ne la wa aleykum salaam wala maaleykum salaam déedéet loolu du nuyu mbokk bi kon nag mu ne ida laqitahu soo dajee moom sa mbokk julit mu ne fa sallim alayhi na nga ko nuyu mu ne wa ida daaka su la invité nag mu ne fa ajibhu na nga ko wuyu si su amee fête am mariage am ngénte lépp loo xamante ne am na ko mu invité la rek dafa war na wuyu ji ko moom sa mbokk jullit moo tax mu ne wa isastan sahaka fan sax alahu mu ne su la demandé conseiller na nga ko conseiller sa mbokk jullit su la demandé si benn mbir pour na conseiller si mbir boobu mu ne conseiller ko si mbir bi mu ne wa ida atasa mu ne su tissoole fa hamidallah mu daal di sant yàlla ne alhamdulillah yow nag war na fa sammithu war na si yow na delloo ko na wax ko yarhamukallah waaw su ko waxul nag su waxul alhamdulillah yow boobaa wàcc na waaw waaye nag su ko waxee rek war na delloo ko mu ne wa ida marada mu ne su feebaree mu ne fa udduhu na nga ko seeti soo amee sa mbokk jullit mu feebar mu ne war na la dem seeti ko mu ne wa ida maata nag su faatoo nag mu ne fattabihu waaw na nga ko toppi ji mooy leen àndalax moom dem si sëg bi jullee bi rob bi yëpp àndalax moom kon loolu mooy li nga xamante ne mooy jàngilu bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii nga xamante ne képp ku ko jëfee rek jàmm rek mooy am su ko defee rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën ñu def dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu